suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaar yi doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu. ndax di nuyu sang yu tedd yi fi nekk yëpp may jël nuyoo bi di ci jiital sunu sëriñ sunu sang muy Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye yow xam ne ci Baye Gueye ma jël nuyoo bu tedd boobu toqoon ci loxo sunu sang bii tedd bii ñu fekk fii njabootu Cheikh Moussa Cissé ñaan borom daaru mu ko taxal ni ko mboolem ko nekk ci pays yàlla bi waaye may nuyu Cheikh Ibrahima Mbodj di ko ziar waaye man nuyu sama jëwriñ nag sama sang muy sang Cheikh Ahmed Dame seen bi nga xamante ni bëgg na tey lu muy nekk mu def ko si ñun di ñëwaat Baye Ndiaga di ziar Cheikh Pape Fall bi ci dimension di ziar Baye Barka di ziar mboolem góor yàlla bu mu tudd surtout maa ngi jéggalu loolu maa ngi ziar soxna yi si ginnaaw maa ngi ziar ci gën a nekk tout tànk ba ki ci gën a mag ziar sunu yaayu tedd yi dama am benn baat bu ma nangu almaxtum waxoon ko Serigne Cheikh Al Maktoum dafa ñëwoon les mystiques ont toujours triché avec les rois et pourtant ils ont la même mission c'est vrai gis nga dama dégg sànq am ku tudd ay ressources am nañ ressource gazeuse dëgg la am nañ ressource minière dëgg la am nañ ay ressources yu dul jeex dëgg la mais xam nga ressource lañu fàtte développé Sénégal muy ressource spirituelle bi fi nekk dañu am benn ressource spirituelle boo xamante dafa nekk biir Sénégal boobu le Serigne Touba Xaadimu Rasuul yoroon mais bi mu ko yore doyul de da cay dëggalee El Hadji Malick Sy radiyallaahu anhu waaye doyul de da cay dëggalee Maam Limaamu Laay waaye doyul de da cay dëggalee Maam Baye Niass ak Maam Abdoulaye Niass waaye doyul de da cay dafay dëggalee ci xam-xam bi. mboolem borom xam-xam bu naanee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu mel ne guddi gàmm la gàmm nag dafa mu indi ci àdduna muy bis la boo xamante ni borom xam-xam dañ cee warante ni ndax laylatul xadri yàlla inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa maa adraaka maa laylatul xadri wante laylatul xadri xayrun min shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr dafa am ñu ni ndax laylatul xadri ak laylatul mawlid dama ëpp doole borom xam nga wax warante nañ ci làkki nañ ci ñun ñii tëddee nañ ay biir nekk doon nañ ci arrêt suñu biir du jaar du lu lu jaar sax daa fekk na bi dimension mii pointé nañ ci maag moom ci diggante laylatul mawlid ak laylatul xadri ci ëpp doole mooy wane ni gis ngeen mën nga nekk le président de la république mën nga nekk directeur banque mondiale mën nga nekk haut fonctionnaire de l'état du Sénégal mën nga nekk ministre mën nga nekk maire mais xam loo xam ne bu nekkul ci yow loo nekk nekkoo dara ku xamoon li nit ñi ñaan chaque jour muy am pourtant dañ ko solutionné de ndax xam ngeen ni am bay am jeex mooy am yàlla ndax xam ngeen ni ñàkk ba jeex mooy ñàkk yàlla gis nga am na bu jëlee ci doomu aadama muy tarbiya billaay loo mënti yor métti nga yor amoo ci gindeeku ndax dama fiy dégg ñu wax laa ilaha illallah ah gémmañ tur na dëgg de waaye nag gémmañ xam na dëgg waaye nopp dégg na dëgg de waaye nag nopp na dëgg waaye bët ba bu ci àggul bët waxul dëgg nopp waxul dëgg laa ilaha illallah dafa am ismu am sifa am zaat sëñ Tuubaa yi fa mën zakkarha mutahida maqbudaha daxala jëme taxada lii lañu xam ñun yàlla mu ni rasulullah hey yow yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam borom buddi ji mu ni ko xanaa xamoon laa ilaha illallah mooy kalimatul haq mu ni ko xanaa xamoo ni laa ilaha illallah mooy miftaahul janna mu ko dangaa bëgg am wërsëg yow rasulullah mu ne ko waaw mu jeex saxaloon laa ilaha illallah da nga bëgg am njaboot mu ne ko waaw mu ko saxaloon laa ilaha illallah da nga bëgg am alal mu ne ko bëgg naa ko loolu ko saxaloon laa ilaha illallah mu ne ko ban alal nga may jox mu ne ko naa la jox alal yoo xamante ni fu waay commencé baat ba
fu mu tàbbi balaa ñuy wax téeméeri at ya penc moom fees dell ak nit ñoo nangu baat boobu am ak ngokk mun ko ba ak bat am mu ko naa la jox gudd fan waaye du ma la jox gudd bakkan de mu ko la may gudd fan ak gudd bakkan mun ko gudd bakkan mooy am 100 ans te kenn xamu la waaye yow 63 ans nga am te ñëpp la xam kon nga xam ni mbir mi am na secret li ma wax nag dinaa ci ñëw damay dégg sax ñuy tooñ wax yenn yi man bu man tooñ la ay bàyyee daa mën a fal yow bu man kaf la tooñ la bàyyee daa mën a fal dama ci leer bàyyee bu doon fal la du ma ko topp ndax bàyyee damaa jox lu gën fal bàyyee damaa jox yàlla jox ma àjjana tëjul ma safara kaso bee ma nekkoon barki démb taxaw fii le présentement su ko département bu Kër Massar xeexal dëgg wax dëgg ba dugg ci kaso am na sëriñ soxla bu noo ma seen taalibe billaahi mu ngi la génne 200 mètres boobu waaye am na koo xamante ne jox na loo xamante ne boo ko taxawee génne ko ci billaahi wallaahi wa taalaay say pour ci kaso tëju na ci àdduna fu loo ma ci dëkk foo ma ci nekk ba ma jox laa tojee 100 mètres man baat boobu baatu laa ilaaha illallaah li sëñ Tuubaa ama daaw ma si kiri lu ku li mag la mën a gis soo baat boobu laa tojee 100 mètres man kenn ma boobu bàyyee kenn du yow da nga dépassé fan man ba may woo ma woo ñu la bàyyee maa ngi ko coow maire nga ni ma maa ngi nii jigéen Mbour fekk maa ngi doon sama nekkoon navigué de bàyyee ni ma boo falu ma dagg sama góor bàyyi Cheikh Moussa kon xam nga dépassé nga fal donc boo defa sol pol doo waxee man noonu borom ba nga loolu bu doo waxati waaye damay wus ko la ma sang ñaan bii kooku dama ko wax bu mu fii de beneen dimension bi noonu laa ilaha illallah waaye nag damay wax boo xamante ni dafa mën nit muy Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye def nga nit ba ànd ci pays bi ànd la gor bàyyi nga yaay gor ba nga ñun dañu ñu kaso yow nga toog seetaan ñu de doon na xam ne épreuve la ñu jëli ci tey le département de Kër Massar c'est moi maa ko wax man la monsieur le maire bi laa jaar boo génnee tey ci si les 14 régions ba 15 régions diaspora bi boo nee Kër Massar da ngay wax Anam Bilal Diatta luñ ko may luñ ko may lañ jëmale yi luñ ko may lañ ko may du ay taar lañ ko may du ay fit lañ ko may du mën a liggéey lañ ko may nekk jàmbaar wala lañ ko may siru la siru moo ñu may loolu siru laa ilaha illallah amaa masunallaahi xubban wala ilaha illallah ba wax ko waaye na li ñuy yeew waay man fiñ Bamba lépp lu mu am maa am ci benn baatu du laa ilaha illallah waaw kon luy laa ilaha illallah des fois da ngay gis nit mu ñëw jàll ci ko kilifteef jàll autorité te billaay walaay loolu jëmm rek la waaye la nekk ci biir jëmm jël bu amul yàlla loo mënti doon métti nga sa waay yaram bii ndox ak lekk koy dundal waaye dër bu gi billaay fa la ngi surantee réew mi moo ko mu leer maa ngi wax ci bopp avec beaucoup de modestie da ko avec beaucoup de simplicité réew mi bu ñu bëggee mu teg il faut que c'est ressource spirituelle boobu mu déclenché ko lu jox ko ndaw ñi ban góor yàlla mooy jël ay gaal naan da dugg ci gaal xam nga lu tax ñu dugg ci gaal adduna la ñuy wëri waaye bu ñu xamoon am jéem am yàlla ñu dugg ci gaal bàyyi seen daama ngi nii bu li ma wax amul dana mel amul man mi wax a ñëw dama daan dox naa yàlla naa foot juróomi dërëm juróom rek dama ko doon ñaan yàlla far ko maa bokkul ci ñi gën a ñàkk ci àdduna waaye dara ba ma day fekk xam-xam bii la ëpp alal ci àdduna waaye nit ñi dañ leen yee ndaw ñi bokkaale bi dafa bari yenn yi bu amee sikk la bokkaale yàlla la parce que yow baqara ba naasi li ci tuwo ci dara nga jàpp benn téere rek xamoo li téere may wax baqara mooy lan du nag ndax booy ngeen da nga dem téere bu jaay ko nag nekkul fa dana koo junj am na fu nag nekk nisaa yi mooy lan jigéen booy takk jabar daal jigéen ñu ko takk ma jabar de dalaa jiw jigéen am nga fa jigéen ne na nga dem seet gis ko kon boo féetee mu ne allahu di yàlla dana ko faa junj waaye nekku fa fa yàlla nekk dama lambi ko jot ko xam ko mu jëriñ la jëriñ say mbokk mu mën avancer may wax ni yéen samay mbokk nañ leen dugg ci sëkk billaahi
nañ leen jug ci bokkaale yàlla nañ leen jug ci réere yàlla mooy war a ngaan ah man diw moo tax ma ñàkk diw moo tax mënuma am xaar ma sëriñtu ko xaar ma ren ko waaye yaa ngi rey sa bopp ay waay Baye Gueye mission bi nag dama koy déplacé xam nga dama koy déplacé dafa am ay haut cadre de l'administration yu ko war a moom bu ko war a laal fi mu nekk nii parce que réew mi al maxtu nañ ko sang te bu ko sangoo ci xol bu set ba laay bu sànni xal biri sànni bi nañ ko sang ci deret xol bu set mooy lan mooy xam laa ilaha illallah xam njëriñ laa ilaha illallah jéggi réew mi Limaamu Laay dañ aj boo daa ilahi ci laa ilaha illallah woote Limaamu Laay Cheikh Hadji Malick jàng ba rëy na laa ilaha illa day riir doon nga ci mbër bu dul Cheikh Tidiane kon laa ilaha illallah yor lan la wax allahu yàlla yàlla na ko du mën a wuyu jaar ci bunt bi mooy Cheikh Umar am solo Cheikh Umar bi dafa am solo allahu yàlla ba sol yàlla ni ko Cheikh du ma tëj bunt bi de mu ne ko allah sayyidina Muhammad yàlla ni ko naa tëj bunt bi nag waaye bis mi te il passe yi li ma wax ni sax digg naa li tëji woon la moo tax mu ko sabaxal naasir xaq bil xaq te yàlla mooy laa ilaha illa mooy kalmatu xaq mu ne ba ma xamee nag man Cheikh mu ne ko wala mu ne ko waaw mu ne ko lan ci dinaa saata mu sax yi ci ngay doog a dox yoonu jub wala nga nit mun am yoon jub mu amul laa ilaha illallah waaw kenn du yow ah yow dimension nga wax la leen rek loolu la Baye Niass woote laa ilaha illallah Baye Niass woote ku ñuul di laa ilaha illallah ku weex di laa ilaha illallah gis nañ ko laa ilaha illallah xam nañ ko laa ilaha illallah wax leen ma kan moo nekk ci réew mi fii te wootul kalmatu laa ilaha illallah kon nit ñi baat boobu nañ ko jël di fóot ko passé ko solo ko jaamu yàlla am jàmm la paix absolue nekku ci pouvoir la paix absolue nekku ci ay kër la paix absolue nekku ci ay compte banque am xaalis la paix absolue moo nekk ci yàlla xool ci yàlla yi féexee du fexe fërëm bu ci yàlla féexal na seen xoole ci turu yàlla nga doon gaynde nga doon gaynde ngeen jëf loolu rek la ñu seede woon rek mu mel ni maa ngi xabaabal waaye may santati di bëggati ci jëmm ji di Cheikh Mouhamed Lamine Gueye damaa bëgg bala may wax na baas bi yëpp wax jërëjëf Cheikh Mouhamed Lamine Gueye dégguma leen de su ma leen déggul ma jox micro dégguma leen de waaye yéen lu xew jërëjëf Cheikh Mouhamed Lamine Gueye Cheikh Mouhamed Lamine Gueye. jërëjëf Cheikh Mouhamed Lamine Gueye.